Globe où il préparait ses combats, il y a vu préparer ça ensemble du côté boxe. Ouais. T'es Gini, là, moi, c'est relation avec Modulo. Bon, Modulo, avant tout, mon année, c'est mon grand frère, c'est mon domaine, et en plus, c'est mon partenaire, quoi. Donc, bah, mes combats, nous sommes entraînés ensemble, moi, j'ai déjà appelé côté boxe parce que voilà, mon année, j'ai eu l'expérience du côté boxe, non, j'ai eu pour pratique, donc, je sais pas, j'aime xol adversaire bi nu muy liggéeyee ma jéema imité adversaire bi xol moom nan la koy mën a contre-attaquer wala nan la koy attaquer donc quelques détails yooyu la ñuy liggéey quoi. Tay jii nii Modulo bi muy préparé Ama Baldé ak Boña yépp yéen a ko préparé ndoo ci waa ñaari combat yooyu yépp ñoo ko préparé ndoo. Naka la préparation bi demee yow bi mu xeexee ak Boña ak ni mu xeexee ak Ama Baldé maanaam ba gagné combat yooyu amoon nga surprise par rapport ak loolu noonu? Non presque luñ liggéey li loolu rek la fa def quoi ak suñu coach national bi Bole Gueye donc même stratégie yi ñu nekkoon di def entraînement yi même chose la répété. Donc comme lu may wax rek répétition bi la quoi boo tàmmee di répété bés boo taxawee fi nga ko war a appliquer day ñëw automatiquement quoi. Et son combat contre Sika boobu nak Sika tamit boxeur la gis nañ mu kaw zos ah. waay boxeur la boobu jàpp nga ne sur le plan de la bagarre Modulo mën na ci dominer Sika. Mën na ko ci dominer kay à 1000%. Ñoo ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Yéen a ngi ciy travailler bu baax a baax incha allah di. Public bi dinañ gis surprise incha allah. Tey Modulo David li ma ko bëgg laaj mooy Modulo buy box yéen ñaar ngeen ni préparé da ngeen koy ku nekk day touché sa morom quoi maanaam. Non dañuy doorante bu baax a baax. Dañuy bu baax a baax. Waaw dañuy doorante bu baax dañuy mel ni comme ku nekk combat réel parce que loolay espérer partenaire quoi. Da ngay mel ni comme si que yaa ngi si événement bi yaa ngi si moment bi donc da ngay joxe loo mun ouais. Donc da ngay joxe loo mun yëpp xool ndax sa cardio dina ko entendre. Nga xool ndax boo dóoree lii ban effet lay def donc foofu ngay mën a def li nekk sa bopp ak li nga jàng li quoi. Di ko répété ba maitriser ko nga xam ne boo demee si jour combat bi boo ko defee rek da ngay xam ne voilà lii laa def bu ko dalee da ngay xam ne effet bii lay am boo waree defaat leneen donc tout ça da ngay xam ne dèjà lii nii boo ko defee lii lay appliquer quoi. Donc c'est ça. Tey David ñu gis ko mu sparring partenaire Modulo donc di vraiment un combattant boo xam ne mu am na ay ambition quoi. Waaw loolu yi aussi si professionnalisme Modulo la je pense que tey su demee ba indi ay boxeur surtout ay kickboxeur donc ça veut dire que du éventualité yépp lay sóoraale ci combat parce que gis nañu Modulo aussi c' est un combattant ba nga xam ne su dee bëree souffle day bëree su dee bëree kaw la day bëree su dee jàppante aussi mën na ko c' est un gars ba nga xam ne tu mën na la yóbbu à l' usure Modulo. Il fait partie des rares. En tout cas lutteur yi nga xam ne bëri na facette combattant daal maanaam lutte au sol en haut même au sol da ngay gis day jàppanteeg yow ak yooyu loolu yow aussi bon moi je pense que un plus la ba nga xam ne jox ko Modulo. Mais est ce que jafe na pour nga jox ko. Non jafewul woon. Est ce que mu ngi répondre carrément aux attentes. Oui moo ngi répondre am na ci ay notions yi nga xam ne moom peut être xëy na c' est à lui seul. Ndaxte dèjà amoon na base bi ba pare donc quelques détails lañ ciy rectifier jox ko quelques bases ak quelques déplacements ak quelques positionnement tank yi ak garde bi nu muy ñëwaatee. Donc détails rek lañ ci war a defaraat quoi. Noonu lañ nekk di régler parce que dèjà xeex moom ñëpp mun nañ xeex daanaka donc da ngay woon nit ki rek réglement yi base bi point sensible yi point fort yi donc. Détails yooyu rek lañ si war a. Yow combien de temps ngay faral di liggéey ak moom suy préparé. Donc suy préparé presque tout le temps on est ensemble donc chaque soir dañuy dem soit La Cruz wala Camp Sapeur wala am na place bu nekk côté Malika ñu isolé wu jël suñu temps travail physique ba sonn doog a commencé liggéey technique yi. Te dañuy def espoir ñu metti dañuy dóorante ba gaañu kay. Même préparation moom ak amant bi jotee naa fa am benn blessure fii. Donc loolu yëpp si liggéey bi la bokk. Ça veut dire que Modulo tey am na ay notions ya nga xam ne ci kickboxing par exemple. Que mën na nekk demee un futur. Waaw def ay MMA wala. Su ko bëggoon kay am na si place bu baax a baax parce que. Performance bu mu am ak base de lutte bu mu am ak quelques notions yu mu am si boxe anglaise bi bu duggoon si MMA. Dina massacrer ay combattants yu combattants yu bëri. Bu ma gis si combat bi benn instant. Am na benn action moo xamante boo ñu ko mën a xeeyaat vous cité. Ma gis David di wax ak yow yaa ngi wàcc nag naan ko waaw d' accord ok
mais est-ce que yaangi doum deg li la David don wax bobu sonna waaw bobu na sonna mais bobu ki bi la mëna wax attaque bi quoi ak sa moy do ci tank bi may def ni diko contrer waaw waaw bobu loolu la mo don wax quoi ndax mom bañ nekké féné xam nga mom mo préparer Abidjan mom dañ don waxtan maman mom bu waxé damay xam limuy wax waaw daf may da ngay xam limuy wax quoi attaque bi la mo don wax parce que dama gis ben instant mi-temps am David ñew ba fofu di waxtaan di wax ak yow quoi moment bi mi wax ak yow ma gis ne vraiment ya nga yëgal sa bop nan ko waaw ok bébé bobu man may nan bu est ce que mi ngi comprendre liko David di wax parce que bobu yépp ñu ngi ci stratégie bobu bobu attaque la mo doon wax quoi bobu da na mo attaquer ko rek nga attaquer ko waaw bobu loolu mo doon wax non pour me continuer di attaquer so waaw ma ngay attaquer quoi ndax mom mom lolu la ma préparer mom lolu la ma préparer mom luñ wax attaque waaw attaque ba paré dama comme sama droit bi bu may do bu ma xatch waaw manam nonay nay koy jam quoi mom ma baña xatch sama loxo bi tax bu ma xatché rek sonko ding daf may gis daf lay gis waaw ko la sama loxo di ñew day fekk mu esquive wala mu arrière affaire yé non té mom dafa melni David nak dafa amone ben pression ci combat bi quoi pression waaw ndax bo xolé David ñaari ki la fa indi moy ki doon xex ak saay mom moko yor fofu Abidjan ak xama man pression yo no xamna lolou la quoi David moko bëgg laaj non dama ko non est-ce que xalaato ragalo ben yoon songo ci biir combat non non manam songo amul ben danger amul danger ci premier ki bi round bi si la xamné ak ki ni du ki quoi ki dama koy kalaata jugé fi wa ndax man mom képp ku may xéxal premier round bi rek dina xam yow mais dama xam né ben instant touché na la nak mi ngi doon touché waa mo doon touché mais manam doori sax duma ko yek waa mo doon door mais doori sax falé moko quoi ndax man lima indi rek mom dal nay anké sama cour rek ta xamna né mom heure bu anké sama cour damay gis né ki am day am luy wañé ko ben instant gis nga fi mi ngi japp sa tank waaw té japp tank amul ki bi mu ñew yow da nga jappone fi bu mu jappé sa tank dañ ko waron avertir dañ ko waron avertir gi boxé amul japp tank fi dama ko keud waaw japp sama tank warul japp sama tank ndax li rupere waaw waaw comme yow ni ngi ko moté ñu avec ñu ko moté waaw te fi sa tank de gor avec ci te japp sama tank ben yoon gis nga fi li yeb ci xex bi la bokk keud waaw mais lu yor muy té sama tank ndax fi bama ko keudé rek dama ko keud bu dal bo xam tan ni bu téel won sama tank mom dina am lu bëri lu wañé ko ci mom manam dama ñëw doon xexa mom xex bo xam la lepp lu ma koy def rek day am lu muy wañ ci mom waaw loolu la doon xexé giso da fa rebi ndew yi gëti tank bi bay tourner waaw bu tourner bu vandam bi ah bo xam na ni mo lool bu kan vandam bi bu vandam bi waaw li ci vandam la ko sacce xolal wi gis nga fi dafa daw waaw nga teb ba tourner ni giso non li dama ko liggey fof non ça se voit bu bi moy bu vandam bi ya vandam bi bi la am bari arsene ko nak ak ay coup manam dama yag xexexu ay xexexu mbedd ay xexexu mbedd tank ndax man dama mësone jaar ki comme ki keunf wa li sene mamou lay bo nekké xalé dama daan sam mag bo xamné mu ngi amérique depuis amérique mom keunfu la doon def légui mom bu mësane ki dama koy top dem fofu non don fa jang keunfu ay karaté affaire yoy nonou mais lool na dafa nek lo xamné dañul ci man motax bañuy xex ni xex yi dama ko mën quoi ay tank yi loxoy jog nga yoy dafa nek yo xam lu yu mo mën la quoi da nek lo xam lu maîtriser da dama ko maîtriser mais sa ben fans matar gadio tuawon pol mi ngi lay wa matar xamna mom ñoo dekk ma mom ndaysan tuawon pol ñoo ko dekk inshallah matar na la nuyu quoi wa matar ma lay nuyu bu baax taxi jox borom tuawon pol ma ñu won ko li nga xamanteni ni hein winner kickboxing festival Eric Fab 2024 mo nek ni c'est le trophée de Tafsir avec ses médailles hein yi nga xamanteni ni Tafsir defa la gagné ci médaille bi ya ko gagné ci festival bi ouais hein ni nak médaille yi même le meilleur technique meilleur combattant technique hein meilleur combat de la soirée parce que sa combat bo xolé moy combat bi gëna waaw électrique hein gëna électrique de la soirée avec des vraiment des techniques de kickboxing yo xamné yu riche yo xamné le combat professionnel donc guéné na ci vraiment voici donc chers amis
ñepp ñuy suivre li nga xamantene ni mom moy les trophées que Tassir hein Tassir Ba a remporté donc ci li nga xamantene ni mom moy combat kickboxing bi amone fofu lé ci festival Eric Favre Sport et Santé donc mu nekk des trophées yo xamantene c'est vraiment mérité parce qu'il a fait un excellent combat face au à Liboire Yaou même si fait que Yaou n'a pas démérité Marcel mais quand même vraiment c'était vraiment des un combat bo xamanteni aduna bi yépp dañ ko apprécier hein si par explosivité bi ngeen ci woné jambar bi ngeen ci woné ak lepp li nga xamné mo amone ci combat pour tek émission bi dañuy ñëw ci ben débat Balagay 2 Tafatine bu yo la ci lik laaj Balagay 2 Tafatine combat la bo xamné Tafatine yéne do préparé ndo en Côte d'Ivoire tay ji ni Balagay 2 aussi jugé Incept de Paris ñëw combat bi quelques jours mo ci dess yow lan nga xalat ci combat bo wa combat bi mom len rek la ci xalat muy Balagay 2 ben conseil la koy jox quoi wa manam bu mu xex ak Tafatine ndax lan wa non dama xam manam Tafatine dama gis préparation di nekkone fe Côte d'Ivoire xam don fu préparer ma gis mais suma soñon dal Balagay 2 day ñew japp Tafatine ñew beure ndax mom beure lañ xam ci mom wa ñew beure mais xex bi dal mo nekk lo xam tan ni xam bu mu ko fessel quoi waaw manam na jé ci mayenu Tafatine nak ko ba fexé ba jappo yo da fekké xana fu Tafatine di xexé mais nice une chaque jour 5 fois lay entraîner fofu wa di boxeur di tak gan xam ay champion nek fofu non Abidjan ño xam dañ ay boxeur ay nouveau ño xam dañ ay champion d'Afrique ño fa nek do ñu préparer yo bo xolé man xex bi mo indi fi ni rek man xex bi ma xex ni lolu ken musul gis bu citer man non non ken musuko gis dama jangi ji won xex ta 23 jours la fa def ñew jang fa xam bu doy war Tafati yag na fa waaw fofu dal ay ndana ño fa nek ta Balagay 2 len rek la koy wax moy bu mu xex ak Tafati wa lolou kessa la koy maytro ci Tafatine nak mais nekul lenen manam xex bi bu ngi ko def tafsir yo lo xalat ci lolou ah comme nim ko waxe rek mom xena gis na préparation Tafatine donc ça veut dire que xamna point fort Tafatine bu baakha ba donc Balagay na bay xel rek ni su ñewé xex dina metti ci mom trop donc ñun xamuñu mom lu mu préparé donc combat bu nara neex la naté ay surprise lay doon quoi mais ci côté yow en tant que combattant bo xamanteni ni vraiment tu es un spécialiste ci sport de combat Tafatine ak Balagay 2 ñom ñaar bu arbitre sifflé xex am sen digënté pour yow kan mo ci ëpp avantage Tafatine mo ci ëpp avantage naté moko ëpp relance déjà té moko ëpp gabarit moko ëpp puissance té loolu yëpp da ci jouer donc Balagay déplacement mo koy gëna arranger ak dugu té la def lu muy def bu mënu réussir mu gënaat naté buñ songonté momo si normalement momo wara gëna gawa son que Tafatine parce que doole bi da ci jouer gabarit bi puissance bi non yeb da ci jouer David waaw donc combat la bu xawa doy war nak parce que comme niko bu cité waxe legui Tafatine déjà rallongeam dafa bax ba paré aussi amna entraînement amna doole donc pour mu nara xex ak balle day xaw yomb ci mom voilà ci combat à distance puis quoi là doorante bi